ngeen ci seen vidéo bu bees jàng anglais ci olof ak français bu nekkee ku bees nga fi bul fàtte abonné wul. comme ni ma koy waxee rek ni jàngalewu ma damay partager alors tey lañuy partager rek mooy ay expression yoo xam ne dalay jàppale pour sa jàng anglais gën a gaaw. nan la ñu waxee ci anglais yow la kan yow la kan ci anglais c'est who are you who are you who are you en français qui êtes-vous. booy tontu danga naan man la exemple niral man la Moussa ci anglais c'est I am Moussa I am Moussa I am Moussa en français je suis Moussa. nan lañu waxee ci anglais ban réew nga jóge ban réew nga jóge ci anglais c'est which country are you from which country are you from which country are you from en français de quel pays êtes-vous. exemple niral lan lañu waxee ci anglais sénégalais la sénégalais la ci anglais c'est I am sénégalisis I am sénégalisis I am sénégalisis en français je suis sénégalais. nan lañu waxee ci anglais yoonu jàmm wala demal ak jàmm en anglais c'est have a nice trip have a nice trip have a nice trip have a nice trip en français bon voyage. nan lañu waxee ci anglais ban bés lañu nekk tey ban bés lañu nekk tey ci anglais c'est what day is it today what day is it today what day is it today en français quel jour sommes-nous. booy tontu mën nga wax tey la talaata tey la talaata tey la tey la today today is tey la mooy today is mais tey la talaata mooy today is Tuesday today is Tuesday Tuesday today is Tuesday en français aujourd'hui c'est mardi. nan lañu waxee ci anglais suba la àllarba suba la àllarba ci anglais c'est tomorrow is Wednesday tomorrow is Wednesday Wednesday tomorrow is Wednesday en français demain c'est mercredi. nan lañu waxee ci anglais looy def suba looy def suba ci anglais c'est what will you do tomorrow what will you do tomorrow what will you do tomorrow en français que vas-tu faire demain. nan lañu waxee ci anglais tey dama jàpp tey dama jàpp ci anglais c'est today I am very busy today I am very busy today I am very busy en français aujourd'hui je suis très occupé. nan lañu waxee ci anglais loo def tey loo def tey ci anglais c'est what have you done today what have you done today what have you done today en français qu'as-tu fait aujourd'hui. di leen wax ne rek fii la ñuy yem ak yéen ci seen vidéo jàng anglais ci olof ak français di leen wax ne rek vidéo yi c'est chaque lundi mercredi et vendredi bu leen fàtte abonné wu leen ci chaîne bi pour mën a jot vidéo yi chaque lundi mercredi et vendredi di leen wax ci beneen vidéo jàng anglais ci olof ak français merci.